fi may jeexale mooy am na xew-xew bu yéeme buy xew ci àdduna bi boo xam ne daa mel ne jullit yi bàyyi woon ko xel. am na ci réew yi nekk ci penku réew moo xam ne bàkkaar ba fa gën a rëy fi mu toll nii mooy doon ab jullit anam gu nekk ña ngi koy rey jullit ya. am na ñoo xam dañ leen taal ñuy tàkk, am na ñoo xam ne dañuy gas ay pax ba mu xóot ñu boole leen te ñuy dund ñu suul laan. réew moomu yomb naa wax ak sénégalais yu bari xam nañ siyaam, ceebu siyaam tey mooy Thaïlande. xam nañ ceebu Cambodge ba léegi mi ngi tudd Cambodge, waaye am na réew mu ne seen diggante. réew moomee ña fa tudd ay kilifa yi diine di ay bouddhiste ñoo joxe ndigal daganal dereti ab jullit. te moo ne réew moomee kilifa gi jiite gouvernement ba jigéen la joo xam ne adduna bi maase woon nañ jox ko prix Nobel de la paix, maanaam neexal la boo xam ne dañ naan ki gën a dox jàmm ci adduna bi moom lañ ko jox par at, joxoon nañ ko ko moom. mbaaro bañ ko koy jox di ko jàppale muy falu ngir mu daganal deret jullit yi moo ko waraloon. loolu lay niru ndax bokk yi tey bala maa sori ci télévision yu mag yi nekk ci àdduna bi walla rajo yi, réew mi ñu nekk rek da ngay dégg ñu jàpp fi ku ab politique kat kenn dutu dégg jàpp nañ diw woo nañ ko tey danañ ko déglu tey ba maanaam day mel ne moom dong moo nekk ci réew mi te amul réew mi benn njariñ. suñ ko téye it lu ko bàyyil ci la ñëpp di xëy di ci gont te amul réew mi benn njariñ, ak téyem ko taxul réew mi taxaw benn mètre. walla bu politique kat di kenn rek koo xam ne ab mooykatu suñu borom la bu siiw, kookee fu ñu ko tegee loxo walla dara jot ko day mel ni moom képp mooy nit ci kaw suuf. waaye nag bu dee jullit yi lañuy mettital di leen bantal di leen teg mbugal mu nekk te yàlla tegu leen ko, dañ cay maandu ne cell mel ne dara xewut. te moo ne tey bu ab xeexoo amee ñu tudd ci turu ku yor turu jullit képp, turu wu nekk daanañ ko wooyee ci ba boo ko gisee te yow du ko bëgg a jox loxo. loolu nag jullit yi war nañ ko yëg, te ñi ci gën a fës war ca yëkkati seeni kàddu joxe ci ay ñaan, ginnaaw ñaan lañ man, mooy ñi jiite diina ji. ñu wax ne ci seen loxo la diina nekk, daa mel ne yëguñu ko. bokk yi nag kër bu fekkee da nga caa nekk, bu ko ne di yuuxu nga ne yëguma dana ci biir kër ga, bu mag dee yuuxu nga ne yëguma, kooku bu sàcc dee ñëw di sàcc ba dem da nga caa ànd. am na boroom kër boo xam ne dañ koo fëgg ne ko sàcc baa nga jël gaas bi, mu ne bu leen tudd sama tur mu di ma dégg, bu ma kenn tëdd leen bu ñu xëy jëndal leen ab gaas. kooku nag du responsable. nit ñi kenn wóor sa dëkk ci muñ leen ba muy booy seeni nopp ba dutuñ xam muñ sax valeur am. dañoo war yu ne mel su amee lu mu néew lu ñàkk doole naqar lu ko boog lu mu néew ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gis lu dul noona su ko mënee dindeeg loxoom ndax am na doole na ko dindi, su ko munta dindi te mën a wax ñu dégg ko mu wax ne naqari nañ ñun ñépp. su dut loola nag ba ci sës moom musiba la ci jamono ji ñu toll. buñ demee ba ku ñuy déglu naan ndax léegi tey mu wax wala léegi tey mu jëf, mu dëkk yëguma ak du ma xool télé wala du ma xool télévision wala du ma déglu rajo wala du ma seetaan internet, kooku war naa seetaan mbiram moom ci boppam digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala. xam ne kuñ ne yow la ñuy déglu nga war a wax wala nga war a jëf, am nga yan bu diis boo xam ne soo xoolee xam ne yow mi yan bi diis na ci yow te nga koo yanneku, wala boog nga woo ña la ko joxoon bañ ñëw nga ne leen dëgg-dëgg lii mënatuma ko yanu, ndax yàlla amula fi yow kepp. waaye li gën a néew
bokk yi mooy def ci rajo yi ay communiqué bokk sax lu néew ñaaw la ne jullit yi ñuy rey ca Myanmar la demee tudd ñi ngi koy ñaawlu ñi ngi koy mettitlu te kat ña daganal dereti jullit ya ay kilifa yi diine lañ tudd nekk ci diine ji ñuy wax diine yi Buuda loolu sax sori na fii ci réew yi ñu dendal rek am na fi ay xare yoo xam ne ña ko jiite ci geneen diine lañ wax ne ca la ñu nekk waaye ci waaj bu doon ab jullit ko jiite di kilifa danañ ko wooye terroriste danañ ko wooye jihadiste danañ ko wooye extrémiste tur wu nekk danañ ko wooyee ba soo ko déggee autoom sa ragal ko waaye bu nekkee nag ñu maasale yàlla na yàlla dimbale jullit yi gannaaw amatuñu ku leen di fajal nañ bàyyi yàlla seen bopp xam ne gënoon naa metti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tibb suuf di sànni gaayee daanu pexe amatutoon ba ko Seydina Ali wala Seydina Abu Bakr wala Seydina Omar kenn ci ñoom naa ko ñaanal yàlla noonu yi bañ a far kuréel bu tuuti bii ndax buñ leen faree kat dutuñu am ko la fi jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ba kaala ga wadd ndax jël responsabilité loolu la man loolu la tollu ko ba mu yàgg muy tibb suuf di xëpp ku fepp suuf dal ku dem ci Hamza dañ ko ci fekk ñenn ñi ca saasa lañ faatu ñenn ñi ca lañ doxee faatu yàlla nag ne ko bu mu tax nga bàkku ba ngay sànni nga ca amoon maa doon jam fa lam taqtuluhum walakin allaha qatalahum wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama kon jullit ñaan mooy gànnaayam agun moo doon agun gànnaayam nañ ñaan yàlla mu may suñu bokk jullit yooyu jàmm te ñuy bàyyi xel ne ku ci toog ki sa ëtt tiim sa ñam yu baax a baax ak say naan boo santut yàlla it gore woowu ndax yeneen i bokk jullit ña nga ca coono yooyee di daw guddi bëccëg yow seen bagage sa xamuñ fuñ jëm yàlla ne leen yàlla walul boppam te fépp foo xam ne it ña nga fay teg jullit ya fitna yàlla na ko suñu borom fay